salaamaaleykum mbokku téléspectateurs yi seen émission effet sonore comme ni mu leen ko tàmm indile tey indil nañ leen benn artiste boo xamante ne mën nañ ne xale la ci âge de son vrai nom Pape Malick Dieng ñu gën ko xamee ci turu Pama Pama bienvenue. Merci beaucoup. Pama mun nga présenté wu téléspectateurs yi ñu gën la xam sa biographie sa âge. Oui salaamaaleykum maa ngi nuyu ñëpp maa ngi nuyu àdduna bi yëpp nuyu waa Sénégal di la dala. Merci. waaw di wax ni rek Pama artiste la sénégalais la di doom ci Ndiouga Dieng di seet ci Ndegom Bambilor waaw bokk ci famille artiste bu mag a mag ah moom tamit mu nekk benn artiste compositeur. xam nga voilà kookoy Pama. D'accord. En plus bon acteur de cinéma aussi. waaw pour ñu ko xamul woon. kookoy Pama Dieng. Pape Malick mun nga ñu wax depuis kañ nga fàttaliku ne exactement nga ne temps bii laa commencé def musique mun nga si ñëw. oui bien sûr. musique moom defe naa damaa judd fekk fi instrument yi fekk fi nit ñi di woy sama grand frère yi di woy paa bi di woy aussi ma yàgg ko bëgg. bien vrai que aw mu ci woon buntu parce que paa bi mayuma ko woon mais ma ci daan xuus di làqatu di ko defantu par la suite bon sunu mag Alpha comme que moom moo njëkkee affaire yi fii ñuy gis li mu doon def mu neex ñu donc bi may njëkk a dugg soirée am ndeysaan bi may njëkk a yóbbu pour ma kër ko j'avais 9 ans maa ngi tëdd ci kaw ma moo di nelaw. waa nelaw ba soirée bi jeex kër. waaw donc boobu lañ tàmbali xam nga boobu ba léegi aussi ma nekk ci ginnaawam nekk nag sama ginnaaw frère moom vraiment moom laa sama apprentissage yëpp moom laa ko defal sama apprentissage moo ma formé moom laa doon topp moom laa doon tarbiyo man ak moom ànd nañ fu bëri def nañ lu bëri donc voilà noonu la ñu débuté. Pama def na plus de 1000 sons. loolu ñëwal ci loolu leeralal ñu ko ndax loolu am na wala amul bu amee tamit yow comment est-ce que tu as fait pour def loolu. 1000 sons moom bi ñuy am 1000 sons 1000 et quelques sons boobu c'était en 2015 fekk na ñu passé 1000 yi donc lépp liggéey la rek déjà bon peut-être que parfois bon dafay ñëw nii xam nga l'inspiration moom elle est divine. mais après le reste yow yaay bëgg rek man dama bëgg di créer donc je me dis chaque jour que mën na nekk ndax bu fekkee ni da ngay woy tey bu nit xëyee dem bureau dem liggéey yow même boo demul studio nga toog sa kër peut-être que boo ko consacré benn minimum 8 heures wala 6 heures de temps di nga créer xanaa lu bon 3 morceaux en 365 jours ñaata la donc booy liggéeyee noonu defe naa da ngay passé 1000 yi da ngay dem ay yeneen objectif bu Pama du sax ay 1000 morceaux wala dara mais noonu rek la ñu ñëwee quoi noonu la ñu ñëwee. c'est extraordinaire quand même. say texte yow yaa koy bind. oui waaw loolu aussi yàgg naa ci bëgg a wax trop. ndax am naa chance su nekk kilifa bu mag boo xam ne aussi bindkat bu mag boo xam ne du mu bind erreur. yow mën nañ xam kan la. mooy Alioune Ndiaye borom Pikini production mooy sama papa waaye du ma bind erreur aussi lu ma bind mu corriger ma lu ci ëpp aussi moo koy bind dafay bind di ma jox. mooy bind di ko jox muy corriger. ngeen di bind di joxante. ñu bind di joxante waaw noonu la demee ma koy nuyoo passage sama papa Alioune Ndiaye. léegi yow en tant que yow bi nga juddoo tu es né dans un cercle musical. nga am ay mag yuy woy. sa papa nekkoon musicien bu mag boo xamante ne kenn dootu ko présenté Ndiouga Dieng. yow loolu qu'est-ce que ça te fait chance la. mun nañu wax. waaw chance la benn côté mais benn côté sas la problème bu rëy ngay am. parce que bon boo nee doomu Ndiouga Dieng laa rek. tu n'as pas droit à l'erreur. voilà ñëpp dañ lay déglu
mais aussi. xam nga sa papa doon Ndiouga Dieng nga am ay mag yoo xam ne dañuy way dañu mën a way taxul nga mën a way. taxul nga mën a way. bon li lay def un vrai chanteur. ndono am na ci mën nañ ko wax. bien sûr ndono dara du ma. ndono dara du moom ndono am na ci ndono bu fort nag bu dëgër ndono moom dalay dëgëral et puis départ la quoi mi ngi mel ni ngay dawandoo course rek xam gars yi nit ñi ne topp rek ñu buux la da ngay am départ donc ma judd ci famille bu mag boo xam ne ñëpp dañuy woy ma ñëw aussi am chance ñëpp mën a woy ñëpp bëgg musique am sama beneen frère boo xam ne mu ngoone lañ koy wax moom xam dañu doon booster que ñuy gëstu sama beneen frère Mar Dieng tamit bàyyi ñu xam nga aussi mu nekk affaire boo xam ne gëm naa ko muy boo doonoo benn affaire day dëgër waxu yonent bi la waxu mag ñi la mais aussi da ngay gëstu parce que juddoo ci famille bu sa papa doon waykat wala keneen doon waykat te defu la waykat parce que woy baat dañ koy doon mën nga doon voix mais woy kenn du ko doon waaye da nga koy jàngaane ay niveau yu wute. ñu ñëw ci sa papa ban image moo la gën a marqué ci moom durant sa vie moom. waaw sama papa ndeysaan man lépp moo ma marqué ndax tout le temps dañ ko faaw man xaw ma dama ko faawoon xaw ma dama ko bëggoon ba tellement moom dafa doon wax. mën na nekk ñaar yëpp. waaw. dafa doon wax naan bu duma leen dóor duma leen saaga sama papa musul dóor kenn du yuuxu du def danaan xool leen ci man rek. bu fekkee ni ma mel neex na leen après ngeen mel ni man. ndeysaan. xam nga loolu la doon wax tout le temps donc mu nekkoon exemple. nekkoon koo xam ne musique yàqalu ko diineem li ma gënoon marqué ci moom mooy sama papa foo ko fekk mi ngi téere wala mi ngi kurus. beneen affaire bi mooy dafa bëgg njaboot bi ci topp mooy dafa amoon yërmande donc mu nekk lu ma marqué woon ci moom aussi ma koy ñaanal fi mu tëdd suuf woyof ci kawam. mi ngi mujjee gisante maa ngi ko fekk hôpital. ndeysaan. tëdd mi ngi nekk comment fa doog yi mu dugg seeg mu ne kii du vieux. fekk comment la nekkoon. waaye boobu yeewu na. donc ma ñëw mu ne ma vieux na mu naal de. ma ne ko baax maa la raw. après bon docteur bi ñëw ne ñu ngi mu ne ma ñaanal ma. bon après ma teg sama jë ci jëwam ñaanal ko mu ñaanal ma loolu lañ mujjee waxante. aussi bi mu génnee àdduna aussi noonu lañ defaat. ma koy ñaanal suuf woyof ci kawam lool aussi bokk na ci li ma gën a marqué. amiin sama àdduna. Pama mun nañ xam ndax dugg nga école ban classe nga bàyyi. oui bien sûr Pama dugg na école. dugg na école dem na ba terminal ba léegi maa ngi jàng aussi maa ngi jàng ba léegi maa ngi jàng maa ngi parfaire yeneen formation sur communication. d'accord série Dikoon ñoo ngi lay gis foofu. dañoo gis beneen facette Pama parce que Pama dañ ko xam comme artiste compositeur ci série bi ñoo ngi ko gis mu nekk acteur loolu sa histoire ak théâtre bu dee am na benn histoire d'amour entre yow ak théâtre wax ñu ci tuuti. ah oui bien sûr Pama artiste la Pama du woykat kese. ok Pama day woy day jouer film day def yeneen comme yan. baaxee ko téléspectateur yi ñu xam ko. bon Pama musique aussi comme ni la ko waxee musique cinéma lay def donc day def cinéma koy day def acteur la comme ni mu nekkee musicien donc ñu ngi waajal yeneen film ñu ngi def yeneen film ñu ngi tourner yeneen film aussi donc voilà quoi loolu moo ñu dugg ci Dikoon dañ ci dugg en tant que acteur rek am ci benn personnage après ñu jouer ko. est-ce qu'on peut s'attendre à ce que un jour Pama di jouer beneen style musical à part mbalax ak acoustique bi. waaw bien sûr Pama world music lay def bon yàlla dogal na nag ñuy animer benn émission bu tudd concours 5C defe naa foofu lañ xamee Pama ak Dikoon donc ñuy def foofu ay morceaux live acoustique
naa loolu moo jot a génn aussi ñuy sunuy musique mi ngi feeñ ci Dikkoon sunu film Dikkoon bi mais mi ngi def yeneen aussi mi ngi def woon musique. yow ci sa woy yi nga jot a woy ban nga sentir na ci moo la gën a lancé. bon man xaw ma sax. waaw comme que xamoo léegi jëlal benn rek nga baaxee ko téléspectateurs yi sa fans yi. yow da nga maa bëgg a woyloo. il le faut ah. yow tax nga mën a woyloo su ma ko deful xam naa ne gars yi dinañ ma ko laaj. balaa ci at ah kon gars yi may ko gars yi. may leen si tuuti. góor buy jooy day làkkatu jant buy soo dafay nëbbatu sama xol bi nga jàpp di ko noggatu guy buy daanu dafay kebetu duma sa mbay jëfay mbay may sa korom ak fay gelawaar ki sa xuy sama xol dafa tooy mu sàmmi di blow dafay sàcc dafay jëw mbër si na ñëw xaj yëpp di kumba moom nga bëgg te lay daaneel boo daanoo ñu bokk ba mel du nobel du cofeel du ma dee ci mbëggeel. c'est extraordinaire Pama. oui macha allah yow bu ñuy déglu sa parole yi dafay xóot torop ñëwal ci loolu ñu xam. waaw xam nga xale lañu wax dañu changer mot bi wolof xelal la wax donc boo nekkee xale ba pare am encadrement bu baax aussi nekk ci environnement boo xam ne li ngay gis mooy li may wax li may dégg li may dund li nekk sama bopp rek laay wax donc xelal boobu boo ko déggee mooy bu fekkee yaay boroom xam-xam ñoo nekk sa ginnaaw di la xelal boo waxee day xóot faa mu feeñ looloo waral texte yi mel nii. nu mu tudd morceau bi ñu joué léegi. bi mi ngi tudd jooyu góor buy jooy day làqatu am jooyu góor yombul gis. jant buy soo day nëbbatu. ndax lan. waaw kii nag jooyam yi daa bëgg nit kooku bëgg keneen. yaa ko dund wala. waaw góor yu bëri dund nañ ko. bokk nga ci góor yu bëri yooyu ñu ko dund. mu ne day dund loolu. da nga ko dund. waaw mais te góor du ko woyee ñu ko dund rek. woyee ñu ko dund. kon baax na dunde star bi noo koy dundee qu'est-ce que ça t'a apporté. star moutarde la moutarde parfois nga lekk ko rek mu yéeg sa kaw. waaw donc yooyu bàyyi nit ñi dund ko rek bon première loo xam ni première arme mi ngi noonu deuxième bi mooy bon yàlla mooy jël ci jëw nit rek bind ci benn affaire donc mu nekk nit mais mu nekk voilà destin la rek kiy diw nit ñi dañ koy xam muy def ni ñu koy xamee donc lim ñu apporter bëri na parce que yaatal na suñu xol ba ñu bëgganteeg ñëpp li ñu nit ñi bëggee ñu bëggee leen ko donc nit olof dane bu nit ñi di ut alal mbaa ñu utul leneen utal nit ñi te defe naa indil nañu nit ñi nit ñu baax ñoo xam ne samay xarit lañ vraiment ñu bëggante trop bon lim la mën a yàqal nag bari na ndax da ngay gis lu bari. lim la mën a yàqal bari na li ñuy soxal mooy yow lan la jot a yàqal bu fekkee am na. waaw man nag alhamdulilah man yàqalaguma dara ndax bon li fi mag ñi bàyyi wax ko suñu dëkkee ko suñu nopp loolu lañ topp ba yàqalaguñu dara alhamdulilah ñu ngi ñaan yàlla mu yokk contraire bi ñu ci duggee ba léegi ñu ngi gis ne ñuy góorgóorlu di xuus di avancer waaw par rapport ak sa question sànq nag Pama d'ici 5 ans incha allah décidé na bu neexee yàlla di fi disque d'or disque platine disque diamant et que
lépp loo xam ne musicien wala artiste lépp trophée bu mu jël dina ko indi Sénégal ak bépp couronne aussi boo xam ne ndombal tànk boo xam ne dinañ ko takkal artiste incha allah dina ko takk ci kàttanu yàlla. ñoo ko déggandoo. sànq yaa ngi relever ci say wax amitié xaritoo nga ne musique bi permettre na nga yaatal sa xol ba am ci ay xarit yoo nga xamante ni yi ngi dund loo xamante ne macha allah léegi mën nga ñu wax dara ci xaritoo yow nan nga gisee xaritoo ak est-ce que xaritoo am na. bien sûr am na. waaw bon am na olof nee na xarit dina gën doomu yaay. yow dund nga loolu. bien sûr am na ay xarit yoo mën nga ñu jox ay exemple ay anecdote. bien sûr mën naa ni samay xarit. ni ñu ma jege dama leen jaral man dama gëm xaritoo gëm naa ko de am na trop damay bañ a lim na su ma limee juum mais jege nañ ma trop. d'accord amaana fi may waxee yow nii sax génn ñu fi. parce que tout le temps ñu ngi sama wet mais nekk nañ ñoo xam ne mënuma wax ci ñoom lu sori ndax may wax ci ñoom damay wax lu. kon may leen benn morceau. may leen benn morceau. ay ca loolu dama ciy sawar. samay xarit lay